Aladji Souloukhou. waa Modou yow da nga ma bëgg a rey soo ma tiitalee ma crise cardiaque dee loo may wax. bal ma yow duma la tiital sama xarit nga. ngir yàlla Modou maa la ko ñaan damaa woor ba heure bi wax ji mënuma ko. waa grawul ana ndumbe. yow looy doyee ndumbe. ginaar moom mooy xeeñ ginaar chicken. yow bu la chicken xeeñee sama kër ngay ñëw man xaw ma lu ma def yàlla weeru koor gu jot mënuma ko sax woor si jàmm tey golo yi ñëw suba dof yi ñëw gannaaw suba nappkatu jaan yi. Aladji Souloukhou yaa ngi may tooñ man du ma nappkatu jaan de. xam naa ne doon nappkatu jaan yow lekkatu ginaar nga. waaw kay man ginaar rek laa bëgg ginaar bu ni saaf lakk ko bu am tuuti mayonnaise si côté bi. bañ na ma tamit ma amal tuuti pomme de terre ak soow. loolu dëxam béppe. aduna juróom-ñaar dof bu am condition moo si gën a bon. yow dofoo rek yam si dangaa doppooral. Aladji Souloukhou dégg naa golo bi dafa sàcc sa dugub bi démb yóbbu ko. yow Jackson foo yëgee loolu sax yow. Fatou Pabar laa romb si marché bi sànq. Elle a dit à tout le quartier nee na golo bi dafa sàcc sa ginaar gi. encore Fatou Pabar waa Fatou Pabar daal nii lañu koy bàyyee. xanaa booy nettali ba weeru koor ñëw nga war a mën a noppalu. football sax dafa am mi-temps waa Fatou Pabar moom lu tax du mi-temps. mais Souloukhou il est temps de régler l'histoire de ce singe. nañu lijjanti golo bi. Jackson yow yaa gën a tapet ba pare naan nañu lijjanti golo bi. barki démb bi ñu golo bi dàqajee si àll bi yaa njëkk a ñam say tànk ba pare ngay wax. yow nag ñamoo say tànk yow nga fii di ba sa tëstan yi jeex ngay ñëw fii di wax. attention Jackson tu es chez moi ak sa bopp bu tàcc bi di mel ni jaxatu. sa jaxatu nijaay. jàppale looy daw taxawal. su ma la jàppee rek